asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax waaye ku nekk si turam ak santam anta naa ñu def benn réglage bu ndaw rek vite fait. ok donc ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk si turam ak santam. Amadou Tall anta naa mbokk yi dugg si Jabril Oudi mon ami. Donc lan laa wax ci thème bi fàtt naa ko sax dañ ne Ousmane Sonko Thierno Alassane Sall ak juge Dème est-ce que ñoom war nañu permettre seen bopp nangu di am ay deal personnel ak ONG yenn ONG yi comme ay Osiwa ay Oxfam ay ñoom USAID ak yeneen kii daal yeneen kii ñu bëri daal est-ce que ñoom mën nañu am ak ñoom ay deal personnel question boobu lañ posé donc li ñu mën a wax dans un premier temps mooy il faut mu am ay disclaimer mooy gis nga sénégalais yi nañu bàyyi fanatisme yenn saa yi nañu bàyyi ñaari mbir bu njëkk bi mooy ñun bu ñu gëmee nit Mouhamadul Bachir bu ñu gëmee nit bu ñu gëmee kenn tout ce qu'il fait c'est bon quoi xam nga du ñu xoolati yàlla mais dañuy xool même fen même boobu moom après moom parce que moom dañ ko bëgg wala moom la ñu àndal bon tout ce qu'il fait c'est bon dañu bàyyi mu jàll. même nit boobu nag suba bu ñëwee def loo xam ne arrangé wala nga taxaw saaga ko ndey ça c'est d'un almaxtar. Deuxièmement David Cissé ñun tout le temps dañoo topp benn nit ndax ñoo ngi koy néewal doole wala victime la ñu topp ji nag aveuglément ñu topp ko aveuglément mooy mbay mel ni waa ji moom après yàlla la quoi moom du defati erreur quoi maanaam dañu xaar toujours di am benn leader boo xam ni du def erreur quoi moom lépp mais xam nga kañ lay def erreur bu faloo ba pare commencé am alal commencé am yenn privilège yi ñu commencé nag gis erreur am parce que benn instant dafa mel ni ci ñun dafa am ñoo xam ni dañu créer Youssou Ndour parce que réussir na xam nga dañ koy gis dañu créer keneen benn gars bu nekk si koñ bi wala benn kaawman bu njëkk ba parce que France la nekk mu ñëw ñu ne waaye kii daa fii la nekkoon waaye ak ñun gars commencé critiquer ay critiques yoo xam ne kenn xamul fu muy jógee n'est-ce pas mais tant que nit ki moo ngi en position de faiblesse tant que nit ki moo ngi nekk baadoola ci koñ bi wala moo ngi nekk position faiblesse toujours ñun daf ñuy jaral ñu dee pour nit kooku daf ñu koy jaral xam nga mais plus tard nag en fait du nit ki moo ñuy intéressé sax mais suñuy ego la ñuy demee xam nga comprendre nga ñun dañuy jàppale Messi parce que you know ñëw benn gàlle bu gaay ne pour ngeen comprendre yéen ñëpp yéen fàttaliku da ngeen di ñëw concert daara ji ngeen concert Positive Black Soul ngeen naan daara ji da ngeen ko daan def ngeen dem concert Youssou Ndour ngeen yuuxu jaamono loolu ngeen daan def loolu moo am Sénégal xam ñun lan lañ daan def ñun Sénégal ñun ñooy ñi nga xam ni Karim Wade événement 23 juin yi Karim Wade la woon ci la Mamadou Diop di génnee àdduna dañoo ne non dévolution monarchique la Ablaye Wade di def grand Mamadou Moustapha nuyu naa la dévolution monarchique la ñuy def nangam ñun ñëpp ñu nekk fa ne dañoo rey Karim Wade dañ koy lekk après Karim Wade amatul pouvoir mu daanu léegi lan la ñuy def Macky Sall nekk fi Macky Sall tëj Karim Wade rek ñëpp mel ni Karim Wade léegi yonent la ñëpp commencé sympathie benn instant dañu saaga Khalifa Sall mais buñ ko tëjee jeel ñun suñu esprit boobu dafa doy waar daal donc képp koo xam ne yaa ngi yuuxu Sonko wala ngay yuuxu kii continuer ci nag ba suba nga xam ni kenn matu ci ñun ñëpp kenn matu ci
ay nit lañu dañuy def ay erreur bu nekkee nag dañuy def erreur te kenn du tudd erreur yi au nom de quoi ñun nii la ñuy fonctionner ñun xam nga ñun nii la ñuy fonctionner mooy lan man bokk ni may fonctionner mooy samay référence xadisu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li samay référence alxuraan la sunna la siira bi la bu ñëwee Omar bin Khattab radiyallahu anhu ne amirul muminin taxaw mu ne day remercier yàlla bi mu ko mayee bon pour expliquer quoi mu defee erreur par exemple que sahaaba yi bu ma defee erreur da ngeen dal sama kaw bu leen hésiter pour ngeen comprendre ñu ne ko boo defee erreur wala nga def loo warul def suñu jaasi yi lañ lay jubbantee ñun na leer quoi boo defee erreur kan moo gënoon a bëgg sahaaba yi Omar bin Khattab ñoom ñu ko jël def ko amirul muminin ah ñu ne ko boo defee erreur suñu jaasi yi lañ lay jubbantee noonu la ko ñoom Salman Farisi wax ah beneen bi bi ñëwee benn buur may leen sahaaba ñoom ñu may leen ay yére ñu may leen ay tissu ñoom ñëpp lañ may ay tissu Omar bin Khattab amirul muminin taxaw ñu gis ne moom ñaar la yor Salman Farisi radiyallahu anhu taxaw ne ko waaw mu ne sami'na wa ata'na da ngeen déglu obéir Salman Farisi radiyallahu anhu ne ko du ñu déglu te du ñu obéir amirul muminin lay waxal chef bi ne ko pourquoi mu ne parce que dañ ñu jox tissu yi yow nga am lu nga ëppale ñeneen ñi mu ne doomam bi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu waxal Abdullah ibn Umar ne sam papa dafa njool moom dafa njool ngand kii am doole Umar xam nga ni mu meloon tissu bi matu ko man ma jël sama bos ma may ko l'essentiel li ñu ciy comprendre mooy njiit bi lu mu kii ñun loolu la ñu jàngal loo bëgg-bëgg nit ki bu nekkee affaire u dëkk bi affaire u état bu taxawee bu nekkee nag affaire privée peut-être leneen la mais affaire nguur état njiit bi bu taxawee non dañuy wax dëgg léegi nag fan la ñuy waxee dëgg dañuy jël par exemple benn Matar boo xam ne depuis 1988 ba léegi moo ngi fi Matar moo ngi fi constant amul kenn ku fi mën a wax man j'ai pas été constant dans ce combat là depuis 88 léegi bu waxee rek ñu jël ko bëgg ko boole ak ñeneen ñi nga xam ne ay tekkatu dil la mais fan lañ ko teg man je suis l'ennemi d'abord li may njëkk a wax mooy ñuy wax fii tey waxi waaw boo waxee rek ñu ne sax da nga ànd ak Macky Sall mais ñun nous sommes en avance avant ngeen di fal Macky Sall man laa taxaw ne leen yéen a ngi def erreur dem leen ngaa laaj grand Al-Ousseynou Ba bi moom woon Africa dem leen ngeen laaj ko kooku moom peut-être xam ngeen ko ne ne ko Matar est-ce que opposé wul ci li ñuy élire Macky Sall may leen ngeen reconduire Ablaye Wade moo gën ngeen di rajeunir ngeen di Ablaye Wade rajeunir loolu laa lay wax jour boobu dem leen ngeen laaj Seydou Gueye porte-parole lu Macky Sall bi dem leen ngeen laaj ko bi ñu dajee ci kii bi nan la demee mooy affaire deuxième tour yi dama ne bu leen sonal nit yi benn la donc j'étais en avance sur les gens ñu may wax ay waxi Macky Sall nga kii fii wala te lan moo tax sénégalais yi dafay da ngay ànd ak ñun wala téye de l'autre camp quoi mais amul nga nekk sentinelle quoi man nekkal lu ma fi man bokk laa wax de man nekkal lu ma fi ay Sonko ay dëgg nit ñi di porter ay Thierno Alassane Sall juge dem lu tax may citer ñett yooyu parce que ñett yooyu laa xam ni au moins ñoom luubaluñu ay xaalis defuñu fi gars yi defuñu ko fi waaw mooy les politiciens ñi def politique politicienne ñoo ci moo tax may wax ñett ñooñu tout le temps man ñoom laa xam ni jaaruñu fu gars yi jaar ok côté politique politicienne nag laa wax mais tamit Ousmane Sonko ki ci gën a siw am na yu mu def yoo xam ni man duma ci d'accord te dama koy wax mais man mënuma ñëw affaire Oxfam dem leen ngeen xool Seneweb mais man dama xeex Y'en a marre la moo doon lot beeg duma bàyyi ma fen moo ngi fii moom en tant que membre Y'en a marre la moo doon sama problème ak Y'en a marre man j'étais coordinateur Y'en a marre aux États-Unis sama problème ak Y'en a marre mooy bi ñu commencé di collaborer avec les ONG impérialistes ay Oxfam ay Osiwa di commencé di dugg boobu laa am ak ñoom problème dem leen ngeen xooli Google leen ko ngeen xool Matar contre Y'en a marre wala ngeen bi Matar di ngeen gis sama position lan la Oxfam bi ñuy wax tey Ousmane Sonko mais loolu mooy sama position après léegi man ma toog ba léegi waaye parce que damay noppi ci Ousmane Sonko même bu diilee ak l'autre beeg justement tu confirmes parce que dafa diil ak kii léegi nag ban genre diil la bu fekkee ni nit yi
man ñaar laa àndul ak Ousmane Sonko ñaar je dis pas que nag jubul parce que defu ko tamit nëbbatu dañu wax dëgg même diilu Oxfam bi defu ko comme Y'en a marre nu mu ko defee parce que Y'en a marre au début dañu nëbbatu peut-être benn instant la ñu mujj génn ñu ne woy comme Fou Malade ne leen mais kan moo diilul ak kii même Nelson Mandela aussi waa jàppale na ko affaire yooyu quoi vous voyez xam nga donc Ousmane Sonko Ahmed Seydi moom peut-être dafa xamul parce que normalement sax def live bi mais bi ma déggee porte yor communication Pastef muy El Malick boobu El Malick ma dégg ko mu ne y a pas de mal à ce que Sonko am benn deal personnel moom ak Oxfam parce que appel d'offre la woon ma ne waa ji pareegul kii na ko Ousmane Sonko changé kii pareegul qu'est-ce qui s'est passé nañu dellu ci ginnaaw pour ñu xam le xew tubaab yi dañoo am seen révolution industrielle bi ñu amee révolution industrielle mu am développement li ñuy wax machinisme machine yi ñu développé léegi ñoom am nañu travail en chaîne am na léegi ñoom surproduction am na ba surproduction amee qu'est-ce qu'ils ont fait ñu xam ni seen population mënul consommer lépp li ñuy produire ñoom seen usines yi li muy produire ñu ne il faut ñu xool ay de nouveaux débouchés ñoo xam ne ñun suñu produit manufacture dañ leen koy jox ñu mën a jël si ñoom sax ay produits bruts ak jël seen profiter seen ressources naturelles waree fa pour li nga xam ne mooy dawal machine yooyu nga xam ne mooy kii seen industrie bi. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Encore une fois, ils se sont tournés vers l'Afrique après esclavage. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont envoyé des missions ay missionnaires yoo xam ne la moo doon seen job xam ñun nu ñuy xalaatee mooy ñooñu ne man ay martyrs de l'Ouganda dégg ngeen loolu ñooñu lan moo tax ñu rey nitu église yooyu parce que waa Ouganda xamuñu dañoo ñëw gis tubaab bi ñu rey leen après ñu def leen les martyrs de l'Ouganda ñooñu lan moo doon seen job mais c'était système occidental système bi la moo leen yónni pour ñu dem xam lan mooy psychologie nègre bi africain bi la léegi beneen étape bi ñu yónni ay explorateurs pour ñu xam lan mooy montagnes yi fu ñu yem ndox rivières yi fan ak fan la géej bi fan ak fan la parce que mënoo xeex ak nit te xamoo terrain bi bu leen fàtte esclavage ay pirates ñoo ko géré woon mais cette fois-ci mais c'est organisé par des gouvernements ay congrès de Berlin ay Bismarck yooyu yëpp xam nga après quoi donc il y avait une bonne organisation ay nit yuy toog di waxtaan qu'est-ce qu'ils ont fait après ñu envoyé exploration yi ñoom René Caillé ak gars yooyu noonu ñëpp ñu yónnee leen right mais ku ci nekk da ngay bind boo bindee nga documenter li nga kii yëpp après nga yónnee ko sa gouvernement lan lañ def après Faidherbe bi ñuy wax tey Saint-Louis troisième étape bi nag moom mooy ñu yónni Saint-Louis ñu yónni ñoom Faidherbe bi ñëwee ñoo armée bi xam nañ géej gi xam nañu nu mu demee xam nañ fépp nu mu demee terrain bi xam nañ ko parce que ba pare xam nañu bopp nègre bi foo koy jaaree par exemple jaaree ko ci chef de village bi chef de canton bi pour nga am ay tirailleurs yu la dem xeexal parce que chef de village bi wala sëriñ bi wala kii bi moom mooy wax ni diw dem leen tirailleurs Sénégal dem leen ngeen jàppale tubaab bi noonu la demee exactement maintenant après guerre mondiale bi après affaire jaxasoo les tirailleurs nous avons vu que tubaab bi li mu doon gëmloo ils ont tremblé devant l'Allemand et tout mais donc game change am na maintenant ils vont parler d'indépendance ba ñu joxee ay entre guillemets indépendance sauf yenn pays yu mel ni ay Guinée lan la ñu kii mais y avait ñoom Jacques Foccart ngay xool les réseaux Foccart bi ñu koy kii nan la ñuy def ñu continuer suñu kaw Jacques Foccart kan moo ko siwoon kan moo ko xamoon moment ak li mu jaxase ci ay gouvernement ni ñu reyee beaucoup de leaders africains lan moo fan la ñu jaaree maintenant suñu jamono jii nii mais ñooñu c'est transformé en ONG ay ONG léegi la ñu indi suñu réew mooy ay ñoom Oxfam mooy sous ces ONG impérialistes donc man Makhtar xaw ma keneen de amul dama am sympathie pour Sonko wala dama am kii pour kii man 313 laa bokk quoi ok soldat 313 la dafa am lu ñu waxante te ñu waxante dëgg am na ñu bokk bureau Sonko ñoo xam ne ñoo ngi ci 313 ci leadership 313 bi la ñu bokk ñi gérer massification Sonko fële ci fa la bokk 313 ci leader yi la bokk ok ñoom Tamsir Bathily ñoom Ousmane Abdoulaye Baro 313 la ñu bokk te ci leader yi ci ñi ko fondé la ñu bokk donc nekk luñ fi ay kii la wala kële non dañu waxante gars yi day tegu ci yoon
ñun dañuy job ci lu tegul ci donc pour lii sax day gën a prouver ni ñu nekk luñ fi kenn quoi ku ci déconné dañ lay wax dañ lay teg right ok mën na am ñoom ñu bañ a d'accord mais am na loo xam ne tamit point de vue Makhtar la du 313 mais Makhtar bi doon def ay live avant 313 il faut que ça soit clair xam nga ñu def kii entre ñaari Fatou Mbaye n'est-ce pas léegi il faut nit ñi comprendre loolu maintenant bu nit ñi ñëwee ñu ne ok Ousmane Sonko dafa kii parce que c'était personnel benn appel d'offre la nangam mais saa waay bu nekkee da nga ni da ngay nekk imam déglu leen bu baax yow da nga ni dama bëgg a nekk imam ci kii bi am na loo xam ne di benn paa boo xam ne moom day julli si rek julli si ay waxtam dem ñibbi yow am na loo xam ne moom mën na ko permettre boppam mais yow waroo ko permettre parce que da nga ni yow da nga bëgg nekk imam non mënoo def erreur yooyu parce que erreur la waxuma dafa dem ñu korom mais erreur la de sa part pour fii ak 2024 sori na pour nit ñi ku nekk na ñëpp nañu xoolaat li ñuy def quoi man foofu laay waxee pour ñu xam ni tamit ñun ñoo ngi fi di xool ñun duñu ay mouton de Panurge yoo xam ne non Ousmane Sonko ñoo ngi sa kaw Thierno Alassane Sall juge dem yéen ñëpp ñoo ngi seen kaw yéen ñëpp ñoo ngi leen di surveiller di xool lu ñu sympathique ak yéen bés boo leen déconné ñun parce que ñun suñu borom la ñu xool moo ne na ngeen wax dëgg même si à soit être contre vos propres pères et mères loolu la yàlla wax mais am na benn émotion affaire sénégalais boobu loolu ñu nekkuñ ci yooyu parce que mosuñu nekk ci yooyu anyway alhamdulilah léegi bu fekkee ni deal am na Sonko par exemple ñëw na mu ne kii personnel la mu bañ ko gérer y a un problème te loolu du moom kese man gars yi bi ñuy wax waxi pétrole bi man maa ngi ci woon quoi quelque part nii xam nga bon du ma parce que c'était pas mon domaine du ma dugg bu baax quoi du ma ci dugg bu baax mais bi ñu toogee benn jour ñoom Ousmane Sonko ñoom Alioune Gueye bi nekk Columbus gars yi ñëw ñoom ñëpp ñu def ay ñoom Mamadou Lamine Diallo la xaw ma la gars yi gis nañ jour boobu noonu ba may créer Mamadou Lamine Diallo ak Mamadou Lamine Diallo la ak ñoom grand ñoom Pa Mody Niang ñoom Ousmane Sonko ñoom seen groupe kasa boobu dama ci xëpp kaani lu tax ma xëpp ci kaani mooy damay gis benn instant gars yi ñëw ñu ne ay leader lañu quoi xam nga comprendre mooy si ki xaw ma gars yi Mamadou Lamine Diallo je pense mais nan ngay ñëwee nga ne yow da ngay xeex l'impérialisme occidental xam nga ni ñii ñoo nekk à l'origine de tes problèmes léegi yéen Frank Timis ñëw ci réew mi def lu ko neex mu nekk suñu problème mais gars yi ñu ne ay leader lañ de ñu dañuy bind lettre quoi lettre la ñuy bind pour yónnee ko xoolal tubaab yi quoi nañ ko yónnee tubaab yi maanaam nañ ko yónnee ay ONU boo xam ne yow amoo fa kàddu ONU boo xam ne dafay rey Kadhafi injustement kenn du wax ONU bi nga xam ne dañuy jàpp Gbagbo rey ko tëj ko injustement ONU du wax yow léegi yow boo amee problème ak Frank Timis en tant que leader yow da ngeen bind ay lettres di ko yónnee ay Frank Timis ay des instances occidentales yoo xam ni ñoom mais ils sont à l'origine de tous tes problèmes ñi rey ay ñoom Thomas Sankara yow ñoon nga koy yónnee mais donc mani gars yi pare guñu pour diriger kon wala lan moo xew donc y a un problème j'étais pas d'accord xam nga mais gars yi continuer non grawul nanga ba tey yaa ngi nangu le paternalisme occidental la ma fàttaliku avec problème Karim Wade beeg ay kii yooyu lan la gars yi def ñu bind lettre ñu dañuy bind lettre xoolal pour yónnee ko justice française quoi la justice française quoi mais bu nekkee d'accord lépp en tant que peuple injustice teg nañ ko Karim Wade mais en tant que peuple jóg leen ngay xeex ko seen biir peuple mais tout le temps il faut ñu dem ci tubaab bi pour mais ba tey yaa ngi nangu ne mais yow tubaab yaay sam papa quoi yow yaay sam papa tubaab donc kon ne def loo neex sama dëkk man noonu laa ko gisee xaw ma ku keneen nu mais man noonu laa ko gisee mooy bu nekkee souveraineté la ñu bëgg mais il faut xoolal ñu démarqué wu ñu wane ne ñun ay nit lañu yàlla moo ñu fi teg kenn ëppale wu ñu dara mais chaque fois mais nañu waxante raayet donc man foofu laa amee problème pour revenir mooy gars yi amuñu pour di deal ak ay ces ONG là quoi amuñu pour def loolu ok beneen bi mooy bi ma amee problème bi ma am yoo xam d'accord ma ci parce que livre Sonko bi à la page 138 loolu je suis pas d'accord tamit dama leen di wax raay te loolu il faut waxuma nag que dafa bon waxuma you know saying que yu bëri yu mu def c'est clair que def na lu bëri loo xam ne wane na ni quand même you know il est qualifié quand même loolu moom il faut mu leer tamit mais dañuy wax tamit duñu xool lu baax li rek ñu bàyyi lu bon li non dañuy wax lu bon li ak lu baax li parce que de toute façon Macky Sall non partant la loolu il faut mu leer ci bopp nit ñi mooy lan bés bu ñu nangoo ba Macky Sall demaat fi candidature am mu nekkaat fi candidat élection yi bu yeboo ñu génn Sénégal dem suñu yoon
donc ñun d'avance dañu war a def suñu moyen ne instant bi c'est nous dans nous opposition bi mooy job parce que affaire opposition bi la instant bi Macky Sall non partant la bokkul bu ko neexee nag moom mu ne bokk na wala waree fa mais instant bi c'est nous dans nous la ñu war a gérer donc ce qu'on avait fait mooy lan remplacer le PS par un autre PS qui s'appelle PDS remplacer le PDS par un autre PDS qui s'appelle APR te nan lañ ko remplacer par ay nit la ay nit la du ma wax remplace Abdou Diouf remplacé ko par Ablaye Wade Ablaye Wade par kii am na yoo xam Macky Sall mooy déconné mais Ablaye Wade par exemple il y avait les gens autour de lui c'était pas Ablaye Wade peut-être am na yoo xam def na ay erreur mais li gënoon bon mooy ñi nekkoon autour de lui après man je comprenais pourquoi ma ni mais paa bi avait raison de jël portefeuille Karim Wade jox ko ay 5 portefeuilles ministériels pourquoi parce que tout simplement juste après bi Macky Sall nekkee au pouvoir qu'est-ce qu'ils ont fait ils ont tous transhumé donc dans leur subconscient là mais nekk am esprit traître moo ngi woon dans leur subconscient sans gêne transhumé nañu ñoom ñëpp a dem donc il avait raison de la moom moo leen gënoon xam donc am na yu bëri yoo xam d'accord ma ci Ablaye Wade mais am na yoo xam ne tamit il faut ñu waxante parce que noonu lañ déjà mënul parfait je m'attends pas à ce que ça soit parfait mais problème bi mooy il faut que ça soit clair nous devons plus accepter que li am fi système bi mu continuer ñu bàyyi yu ndaw yi suñu premier problème mooy nasaraan si beneen bi nga xam ni du ma d'accord ma ci ak Sonko mooy te dama koy wax fii en public j'ai bien accès mënoon naa ko wax comme ni ma doon jéem a régler deal pour mu am xaalis mu parce que dafa soxla xaalis mu am xaalis ci ñoom Kagame ak ñoom Adou parce que ñooñu ils sont engagés ay présidents yu engagé lañu comprendre nga même chose la ok mën naa def noonu mais lii publiquement pour moom si boppam parce que nee naa la Macky Sall bokkatul mu xam ne wi xam nga man boo leen laajee Ousmane Abdoulaye Baro dina la wax peut-être une fois laa wax ak Sonko directement te am naa ci accès bu ma neexee parce que tout le temps Abdoulaye Baro laay waxal bëgguma sax wax parce que demain buñ déconné bin nga gêné wu wala ñu indi la ay affaire bëgguma loolu donc Abdoulaye Baro laa mës a diilal booy gaayen di waxal sa waaji lii waxal sa waay lee waxal moom dina leen confirmer dem leen ngeen laaj ko j'ai jamais ñëw jéem a créer ay relations même bi muy ñëw États-Unis je vous avais expliqué bëgguma relation kii personnelle parce que xamaguma quoi nit ki carrément et tout mais bon par rapport nit ñi lu ñuy wane waree fa mais maintenant Sonko livre am bi ak kii à la page 138 de son livre mais moom moo ni mais Atepa moo dugal Frank Timis ci dëkk bi am na dafa ni Frank Timis mais Atepa moo ko dugal ci dëkk bi mais dëkk boobu nag ñoom ñoo naan Alioune Sall suñuy milliards Alioune Sall mais pourquoi parce que Alioune Sall dafa dil ak Frank Timis mais Frank Timis Atepa moo ko fi dugal man Makhtar man laa wax de xaw ma keneen mënuma d'accord Sonko di deal ak Atepa loolu pour man contradiction bu mag la mënul deal ak Atepa léegi nag pourquoi mu important pour ñu wax ko fii parce que j'ai l'impression parfois dafay am affaire politique quoi une pression bu jóge ci sud bi une pression boo xam ne ay Casamance lay jóge wala something non bu nekkee il n'a pas le courage de rompre avec Atepa mais il y a un problème il faut mu rompre ak Atepa il faut absolument mu rompre avec Atepa parce que Atepa n'est pas clean mën na am sax daf koy piéger mën na am sax xamoo lan lay dox donc il faut absolument que nit ñi bàyyi xel ci yooyu il faut président bii di ñëw ragal ñun ñëpp dañu waxante raay il faut président yi ñu comprendre ne ñoom li leen fal doole moo ñu fal ay nit yoo xam ne day doon care about you ñoom a fal comme ça bu ñu faloo dinañ sóoraale quoi mais pourquoi ñoom bu ñu ñëwee rek commencé nekk ay buur rek changer def 180 tey bu ñu leen tegalee Macky Sall ses discours démb ses discours am démb bu ñu ko comprendre xoolal xam nga lii mooy problème bi ñoo ngi wax ay faits yu am ne leen livre bi à la page 180 xaw ma 130 au lieu xoolal les gens parlent de diabolisation mais peuple bi la ñuy waxal nous sommes pas là xam nga ay on s'acharne sur Sonko mais arrête que yenn gars yi qu'ils arrêtent d'être bouchés arrêtez d'être bouchés yenn gars yi saa waay dañ leen koy wax fii ñun bi ñuy jàppale Sonko xamu leen Sonko ok fii laa koy waxee nag bi ñuy jàppale parce que ak tout li ñu am peut-être ci publicité ak tout li ñu am ci ay nit dam leen xooli sama page Facebook lu sotti nag am borom bu leen ñu fontoo vous avez pris un train en marche depuis longtemps acceptez de vous installer dans son dernier wagon wala ngeen noppi
ok bu ñu waxee rek ñu ne acharnement fii dëgg la ñuy wax peuple bi la ñuy xeexal bu y avait des trucs dañ koy régler pour ñeen ñi comprendre tamit ñun nan la ñuy fonctionner loolu il faut mu leer déjà présent il faut mu leer xam nga léegi pourquoi Sonko parce que instant bi moom mooy leader bi moo nekk ci kaw nee naa leen Macky Sall bokkul mais Sonko moo nekk ci kaw moom mooy leader opposition bi kan moo fi am doole keneen koo xam ni ku fi ëpp doole instant bi c'est Ousmane Sonko ah donc ngeen naan pourquoi Sonko kon yéen da ngeen ragal Macky Sall kon yéen seen moyen Macky Sall daal moom mooy ki nga xam ni mais ba tey comme li mooy wax si tubaab bi rek vous avez un problème avec Macky Sall ba tey Macky Sall xoqatal yi muy def di jàpp ñi di tëj di leen wàññi mais moo ngi am il est en train de réussir son coup parce que moo ngi noonu il est en train de réussir son coup parce que Macky Sall instant bi intimidation lay demee ko xoolal man parfois dama la wax sax gars yi may leen mais Macky Sall affaire pétrole gis nañu dëkk bu am pétrole souvent gars yi il faut ñu créer fa ay guerre créer fa ay chaos parce que il faut mu leer bu benn président bu bees ñëwee comme Sonko ni mu koy waxee ne contrat yi dañ koy xoolaat man maa ngi ko doon wax ñëw Ousmane Abdoulaye Baro je l'ai dit may leen Sonko na def attention booy koy yoddu sëqat booy clignoter gauche à droite mënoo dem ci TV5 di wax ay non CFA bu ma ñëwee dama koy lii bu ma defee lii damay non mënoo wax loolu donc nga di pétrole bu ma ñëwee damay kii yenn contrat yi pour public bi pour sénégalais yi kontaan non mais après ça peut nous coûter cher pourquoi parce que tubaab yi li Souleymane Faye doon wax borom yat du xeexal borom fetal il faut être stratégique il faut nga use sa mind xam même booy kii nga junj sax au moins wala par des actes ok xam nga ok all right léegi kii moo ngi naan leçon xaw ma nag leçon dafa daw xaw ma ok léegi la laa la waxat sax encore perdre naa fil bi li may wax mooy leçon est parti ok xoolal all right ñëw na war na ñëwaat normalement right ok je disais que waaw mais mën naa am dama doon wax bu baax de parce que dama dindi casque bi mel nii you know je disais que ok léegi sound bi c'est bon ok tubaab yi ak pétrole bi ñu am ak contrat yi ñu signé ba pare mais jaral na leen lu nekk quoi ñoom gis ngeen dëkk yi nga xam ni dañ fay créer ay guerre parce que intérêts yooyu ñoo fa nekk dañ fa am ces intérêts là ñoom yi lañu war a sauvegarder donc il faut mu dem ñu kii par le chaos quoi par le chaos parfois man dama doon toog sax ma ni mais Macky Sall li muy def affaire maa tay yi muy def nii mais est-ce que c'est pas sax quelque part comme que moom tubaab yi ñoo koy dicter lu muy def xam ngeen lu mu demee quoi xam nga est-ce que waxuñu ko sax yow nga ñëw léegi pour créer sax benn anarchie ci biir dëkk bi indi ay problème tellement ni mu koy defee dafa flagrant ku wax nga tëj ku lu ma neex lay def quoi maintenant ñun bu fekkee ni dañoo faale wuñu Macky Sall bu nekkee faale wuñ quoi mais waruñu ko boole suñuy calcul quoi mais chaque fois bu nit waxee sax kenn ci opposition bi dara mais da ngeen di wax par rapport ak Macky Sall mais c'est parce que yéen a ngi accepté que Macky Sall mooy seen président ba tey mooy seen président ok mooy président bi entre guillemets xam nañ loolu c'est clair parce que ñu Sénégalais ñoo ko élire et tout mais suñu biir maayeen xam nañ ni kii du waaja donc bu yàqamti woon nañu 2024 ñëw léegi nii normalement comme ça ñu mën a changer système right donc que ça soit clair il faut que suñu bopp yi ñu ne non Macky Sall bokkul d'abord comme ça bu ñu leen di wax kenn ci opposition bi ngeen mën a déglu nit ñi ak xel déglu leen nit ñi ak xel ok amu fi kenn ku ñu contre wala dara mais dañuy waxante dëgg dañ ñoo yàgg a nax peut-être ñu bëri fii dañoo frais man xeex naa Abdou Diouf en 90 xeex nañu Abdou Diouf xeex nañu pour Ablaye Wade falu ba 2000 xeex nañ ko Macky Sall fii boo la bëggee ab ba ki leen Macky Sall fii xeex nañ ko maa leen tegal vidéo yi ngeen gis ci mbedd bi may raak man kese mbay day raak dama leen laaj Alioune Sané bu Y'en a marre ngeen laaj Matador fii New York bi may raak man kese ak les nervis du PDS ok dama leen ngeen laaj leen donc ñun xeex nañu quoi xam nañu lu xew dañ ñoo yàgg a nax ok depuis 88 justement Saliou Awa ñoo ngi fi mais chaque fois même bi ñuy grève temps da ngay ñëw di grève ak gars yi mais mu am ay corrompu ay ñoom caka gars yi ñu jaar ci ginnaaw dem ñu corrompre leen quoi mais loolu la yàgg dund aussi ñu bëgg ñu te chaque fois ndekete ennemis yi ils sont là à côté de toi quoi ana Souleymane Jules Diop tey nañu waxante dëgg ana Latif Coulibaly ku leen newoon dina def li mu def tey mais di ngeen ko gëm mais doo ko gëm Souleymane Jules Diop dëgg waxaacoom yeeg yëpp ku leen newoon fi lay mujje est-ce que di ngeen ko gëm
avec ça ngeen bëgg léegi kenn nekk si opposition bi rek man ma gëm la mais mën naa gëm Sonko sax par exemple mais ce qui gravite autour de Sonko ma am ci problème man peut-être am na si ñoo xam ne jaaroon nañ ci Ibrahima Fall peut-être lan moo leen jëlee ci Ibrahima Fall à un moment ak Ibrahima Fall lan moo tax mu bàyyi xaalisam yi seey ak yooyu what happened il faut ñu analyser yooyu tamit donc buur bi comme li ma leen wax sax ci Ablaye Wade il était là mais ce qui gravitait autour de lui foofu la problème bi gënoon nekk du dëgg mais tey jii mën naa am Sonko nekk nit ku baax comme niñ ko gisee li mu fi wane mësul sàcc xaalis kenn loolu moom dafa leer parce que bu loolu et puis gars yi tamit wax dëgg yàlla bu nekkoon ne am nañu ay kii gars yi dañoo garaaw lépp la ñu wër ba tey mënuñu ko créer ba tey mënuñu ko tëj aussi c'est parce que amuñu fuñ ko jaar loolu dafa leer mais nag moom personnellement am na ay erreur yu muy def yoo xam ne il faut mu changer erreur yi wala mu xam nu mu def loolu moom il faut muy leer mais tant que ñoo ngi def erreur ñun dinañ ko dénoncer loolu il faut mu leer tant que ñoo ngi def erreur ñun ñu gis ne erreur la nañ ne lii erreur la après nag peuple bi nag mooy juger parce que ku ci taxaw tamit nga ne da nga jouer le rôle de sentinelle wax dëgg yàlla da nga war a jouer le rôle de sentinelle parce que boo deewee boo génnee àdduna yàlla dina la laaj Matar bu ñëwee tey mu génne benn live plus de 5000 personnes di ko déglu benn Morgan tey bu génnee benn live plus de 50,000 personnes di ko déglu keneen ñëw génne benn live benn Cheikh Saad bu Diop buy def kiyam 50,000 personnes di ko kii mais am na ay responsabilités yu tegu sa kaw parce que pouvoir bu nekk dafay ànd ak ay responsabilités te yàlla nee na ñun ñëpp dinañu laaj parce que moom moo la may loolu tey am na ñu bëri fii c'est sûr que jànceer na tey bu taxawoon di def benn live peut-être ñu bëri duñ ko topp peut-être xam mais ñun yàlla peut-être moo ñu may loolu am quelques nit yu ñuy xaw a topp donc ñun suñu devoir mooy ñu wax sénégalais yi dëgg ñu mu bañ a am xaj ak seen ñu jéem a conscientiser sénégalais yi parce que les forces du mal sont partout gis ngeen léegi gars yi nëbbatootuñu léegi moom gis ngeen les commencé nañu bañ a nëbbatu right njëlu fight wax na leen keroog gis ngeen image yi mu leen wan keroog léegi société secrète yi léegi dañu def seeni réunion biir Sénégal léegi nëbbatootuñu ñuy wax ni filmer ko génne ko donc c'est parce que am na leneen lu ñuy préparer donc ennemi bi kan ak kan la xamuñu il faut que mu demee nii am kon contre pouvoir même dafa mel ni xam nga Sénégal la moo gën a doy la moo gën a doy waar si dëkk mooy dëkk boo xam ne du am contre pouvoir bu objectif quoi mooy par exemple ñu ne Macky Sall mooy président après mu bañ am opposition quoi mais dañu war a fexe ku nekk président tamit mu am opposition bu dëgër quoi parce que loolu moo koy balancer dafa mel ni aux États-Unis par exemple y a les républicains mais chaque fois démocrates yi mais ay gars yu muus ñoo fa nekk donc day balance parce que erreur boo defee gars yi dañ ciy profiter donc da ngay def tout pour liggéey pour bañ a def erreur da ngay def tout pour xool texte yi constitution bi nga def tout pour que bañ a def yenn erreur yi ci constitution ci kii parce que gars yi nañ ne waaw ok vous voyez déjà article temps lii ak lii la wax xoolal jalgati na ko peuple bi mooy dal sa kaw mais ñu Sénégal chaque jour nga président bi si boppam jalgati constitution bi parfois même opposition bi sax du xam sax président bi jalgati na constitution bi opposition bi sax du ko xam te nee na ñoom ñooy kii da ngay gis ay ñu toog assemblée nationale am ay kii yu am nee nañu ñoom ñooy les députés du peuple mais xoolal président bi wala opposition bi kenn def erreur bu doy waar boo xam ne erreur bi moo ngi ci texte yi ci texte yi nga xam ne ñooy régir lépp luy constitution beeg lépp luy gravité autour mais xool les gens ne s'en rendent même pas compte donc loolu c'est un grand problème gars yi pour dire que tamit législative yaa ngi ñëw Macky Sall non partant la boo waxee non partant la moom ak ay nitam ak ñëpp ñu doon toog donc il faut absolument ñu fexe ba assemblée nationale bi mu am contre pouvoir bu fa nekkee mu am contre pouvoir bu am doole loolu moom il faut ñu fexe la parce que équilibre boobu mooy arranger Sénégal nan la mel mooy tey jii bu ñu nee tey par exemple affaire way Youssou Ndour ñëpp xam moo dàq way Sénégal right loolu dafa leer mais amul compétition heure bu ko neexee mu génne heure bu ko neexee mu dugg ci affaire politique heure bu ko neexee mu yaataa yumbe tey mu dugg kër Awa Yombe gannaaw suba kër Ndumbe lu ko neex mu way lu ko neex mu dugg parce que moo aag ok mais donc léegi bu amoon kenn ku taxaw comme mooma mais chaque jour day liggéey te dina def attention ci lan lay def mais parce que am na empire financier bu taxaw et tout dama ko jël en exemple rek quoi c'est juste un exemple pour dire que c'est pas Youssou Ndour qui est important mais pour dire que lu amul concurrence noonu xam nga dafay metti du arranger peuple bi il faut chaque fois ñu dem plus ak moins plus bi bu kiyee bi ñu xool beneen loo xam ne le concept de balance ñu mën ko teg
xam nga loolu laa amoon daal lu may wax waxuma nag pour damay acharné wu ci kii wala ci kële te Sénégal li ci gën a metti lu may terminer mooy fépp foo ci dem da nga fa am ay xarit yu baax da ngay dem kii da ngay dem Pastef am nga fa xarit yu baax nit yu baax nga dem comme ni ñu amee bon fàtt naa wax Thierno Alassane Sall mais am na kenn un représentant bu xam ne boppam jarul ma koy tudd quoi koo xam dama ko wóolu mais moo ngi 313 par exemple ok ak ñeneen pour dire que fépp foo dem dafay entre affaire sénégalais nous dans nous la ba tey quoi xam nga donc bu ñu politique bi diviser mais nañu bu ñu fen diviser mais nañu taxaw ci dëgg bi quoi nañu taxaw ci dëgg bi ok mooy lan ñun ñëpp bala dama leen wax un exemple da ngay ñëw parfois nga def benn par exemple man mais nga def benn poste gars yi d'accord ñoo yow mais day mel ni amin gars yi gars bi daf la contre wala c'est pas objectif parce que yow nag li ngay wax daf la wóor quoi mais suba nga def loo xam ne gars gis na ko quoi par exemple ngeen bokk point de vue ci benn point je dis Sénégalais bi mel quoi ngeen partager benn point de vue ci benn point mais waa ji mais jar na ko mu xeexal la quoi donc moom bañu la woon sànq mais c'est juste que noonu la Sénégalais yi mel ok donc nous dafa am nu ñu kiyee mais daf si am tamit lu bëri loo xam ne baaxul mooy benn instant day tax duñu objectif ok maa ngi jégalu bu nekkee am na lu ci dëng ñoo ngi siy jégalu bu baax mais l'essentiel mooy nañu ñuy réfléchir xam nga nañu ñuy réfléchir bu baax nañu képp ku fiy falu wala ku fi nar a falu na xam ni non du yombati quoi ñun loolu la ñu war a imposer ñoom ñëpp te encore une fois bu ma nee Sonko ak Thierno Alassane Sall ak juge Dème ñett yooyu bu ma leen boolee c'est parce que man dama gis ne pour man ñoom ñoo gën a jub pourquoi ñu gën a jub mooy côté Sénégal premier problème am luubal la gis ñu fenn fu ñu leen ne sàcc nañ xaalis waaw gis ñu fenn fu ñu waxee wax dëgg yàlla Thierno Alassane Sall nag gars yi xamuñu ko da ngay wax gars yi mais dafa mel ni xamu leen nit kooku sacrifice yi mu def Sonko sax defu ko parce que kooku ci biir système bi la nekkoon di fay ko ay milliards mu toog pour bañ a jaay sénégalais yi mu ne mais signé wu ma contrat total bi du ma ko signé moo tax mu génn système bi ok kooku wane na quoi xam nga kooku prouvé na demoon ci ba risquer sa vie parce que moment bi muy démissionné tamit bu démissionné woon foofu noonu gars yi dañ koy éliminer c'est clair parce que li mu yor ci ay bomb yi mu yor il paraît que moo ngi waaj a génn benn livre sax bàyyi leen xel ci livre bi quoi xam nga ngeen dem keneen ki mooy kan juge Dème donc livre Thierno Alassane Sall bi bàyyi leen ci xel parce que je pense que lu bëri defe naa dina fa nekk quoi xam nga juge Dème gis ngeen moom tamit moo ngi système bi la nekkoon nekk juge xam nga la mooy juge Sénégal mais fen tax mu ne non xam nga la damay génn système bi quoi comprendre nga ñooñu prouvé nañu mais Sonko tamit ci cadre liggéeyam lañ ko dàqee moom tamit ok ci cadre jobam lañ ko dàqee donc benn instant pauvre na fi et tout mënoon na toog comme yeneen gars yi yeneen copains am yooyu nekk domaine ñoom ñoo ngi dañuy xeex de waaye ñoo ngi domaine ba léegi de am na si ñoo xam ne dañu naan dañuy xeex ak yooyu waaw Sonko ñoo lay jàppale ñun waa lii waa mais Sonko bàyyi na yéen bàyyiwu leen de right yéen a ngi foofu di encaisser right so il faut ñu bàyyi xel ci yooyu yëpp xam nga man moo tax ma ni ñetti ñooñ peut-être ak Barthélémy Diaz parce que Barthélémy wax dëgg yàlla temps yi moom gis nañu parce que man moom baalu ma ko ba tey xaw ma mais j'ai un problème plutôt avec l'assassinat de Ndiaga Diouf affaire nervi yàgg na fi am mosuñu gis kenn doon bëccëg gars yi bu ñu lay kii comme ni ñu defoon Talla Sylla wala man niñ ma defoon noonu la gars yi def guddi la ñu ñëw dóor la ay gon whatever xam nga wala ay marteau ok donc c'est différent donc moom peut-être ak arrogance am dafa bëggoon moment yooyu peut-être il était trop jeune génn jouer au pistolero peut-être loolu mooy problème bi mais li mu wone yàlla day changer nit mën na changer moo tax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naan doon wax ni yónni wuñ ko pour muy xool li nekk ci biir xolu nit yi ok bu nit ki waxoon may xam ngeen histoire bi rek Osama kooku ñu demoon bay rey ñoom Osama bin Zayd mu ñu dem ba koy rey benn waay bu mënoon xeex sax benn yéefar waa ji ne ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah après Osama rey ko mais Rasulullah sal dafa mer ne ko mais comment ça se fait que nga rey ko parce que moom est-ce que yaa dugg ci biir xolu waa ji donc waa ji benn instant par rapport ak ay jëfam moom comment il s'appelle encore moom Barthélémy Diaz moment bii de on voit que moo ngi liggéey moo ngi défendre kiyam man boog loolu laa gis
xam nga léegi nag am naa peut-être xarit bu ko jege buy liggéey ak moom dama ko laaj sincère ko xam naa duma fen sincèrement booy wax ma xam nga déjà jigéen la te du fenkat man xam naa loolu ci moom wax ma Barthélémy Diaz est-ce que nit ku baax la lan lay def quoi wax ma ci moom mais elle m'a dit wallahi avant-hier rek dafa kiyaat naa ko elle m'a dit carrément que kuy dimbali nit yi la lu bari ok dafay dimbali lu bari quoi elle m'a dit que vraiment lu bari lu muy def nit ñi sax duñ ko yëg man c'est ce qu'elle m'a dit loolu nag laa l'essentiel leneen li moom gis nañ muy kii donc moom tey mën nañ ko boole ci groupe bi mën nañ ko ci boole waaw léegi nag ñi si des nag ñoom bu nekkee ay kii lañu xam naa ñoom DJ Mef yéen nga xaar ma wax Idriss Seck I don't know gérer leen ko xam nga ak Karim Wade aussi xamuñ ci lan la nekk loolu moom mënu ma si wax lu bëri nuyu naa leen yéen ñëpp.